ma dem fi ci sama xarit yi way ta ñew et dafa kay solo na la yo ko jox ba jam sama xarit la bu bon def sama xarit sama gaay la bu bon def dafa xam nga ni keur gi la 5 la kay fay han to xolatu man dama ne la 10 ngay fay ko ma xaar mom ma wax borom keur gi dama muñal ba la 10 doy may jenn na dama set sama xarit anak lu yaas xaas bi yaay sega wer bi fi may liggey fay ñu quoi fay ñu parce que non nena corona bi motax legui dañuy baye ba corona bi jeex ñu dog ñuy commencer fay motax dem rek la len wo di len ko laaj ñu ne ma wer corona be tax quoi duñ ñu fay nañ baye ba wer ba benen wer ay xam nga ni yow sa papa bu dina add ba legui yaay fay yow buñ fay la dañuy gënne kër gi di tafa tamit xana duma ko sacc ni di ko fay fi may liggey la am nenañ mënuñ ma fay wer bi way legui duñu def nak damay wax borom kër gi bu ñëw dañuy gënne tafa yow dimbali ma wa mais yaay bi yalla baxna bu ñëwé nga jëma négocier ak mom bu may ñu ba benen wer fam négocier ba bala dis kay ben négocier la ci doli wat yaay boy bu ma la waxé deug rek mënuma ci dara té duma ko sacc ci duma ko fédé ci quoi dañ wax deug sama wajilaw wa sa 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 gaay la dañ wax ak wax fa wiwi ak mom papa wiwi ak wiwi alo monomo wala dara besu gennal ma sa bundu galé dina xaar gennal wa bu def 10 secondes dama xaw yakam di gennal legi ma ci bundu galé bi taxaw ok ok ya gemba ok yari mo wow isa dara wat ba ko siri ko mama kami lu bes ya ko li nga mujjé def bien na bi classe mais bébé xama dama la nan wax nan la wèr bi di ñew suma fayé ko dama and ak yow ñu dem labrose jël ko une semaine wala 15 jours maintenant mon rêve est devenu réalité fayé ko na demb ma nga xaliss bu bari dama bëgg nga dugg préparer ñu dem lagu wa dina wati ba zéro ci yow la dess essence bi ya ko téré neex fo ma laal ma boy ma nga la do fukin jiss duma waxantu dama mëna laal dama dugg ci préparer lu ngay def wa lay xaar wa mais la ro nar na neex re préparer ñeu chat da ko mess chat ak gaaw da lay gaaw genn nak sama yaram dafa tang dama nam la rose dama la rose buntu la rose di lay may wa dama deux yi legui deux baram lay bolé sax dooro ndé ko bu gëna gëra allô Ça va, ça va. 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 Ça
Thank you.